sàmm mbirum góor jigéen ñaar fukki ministère ak benn ci liggéey te li gën a doy waar ministère yi ëpp solo ci réew mi ñoo ko saytu kon loolu du lu tuuti moo tax ñu ne agenda boobu nañ ko arrêté ndax dafay def suñu doom yi ay góor jigéen suñu doom yu góor yi wala suñu doom yu jigéen yi mu def leen ay jigéen góor nañu it voté loi bu leer criminalisé li yàlla criminalisé muy lan góor jigéen ndax yàlla moo leen tuddee ay mujrimun bu ngeen demee foofu ci sourate Zariyat qaala fa maa xatbukum ayyuhal mursaluun lu ñu waxoon qaalu inna ursilna ila qawmin mujrimin mooy homosexuel yi ngi leen yónni woon ay criminel la leen yàlla tuddee ñu sàkk woon ci parlement bii nga xam ne ñooy jeexal ci weer wi ñu criminaliser ko ñu lànk député yi duñu wax nag ne député yi yëpp a lànk waaye daal bureau ba yor seen mbir di ko doxal ñoom lànk nañu non seulement lànk nañu yem ca waaye ku ne gis na kàddu yi ca tegee ci ay ñaawteef yoo xam ne jëmee nañ ko ci mbootaay gii di ànd sàmm jikko yi ba am sax ñoo xam ne jël nañ leen def leen ci kaso mel ni Cheikh Omar Diagne mu ngoog mbootaay gu mag gële yi di conseil constitutionnel ñu ne comme mbootaay gii waroon a sàmm yoon salfaañe na ko dañ dem fi fee ba xam ñu demati foofu mu ne sama yoon newu ci en tant que conseil constitutionnel moo tax bañ googu ñu bañ proposition de loi bi lu am solo la ndax ñun danañ ci xamee ne kon kat ñii di homosexuels yi seen taxawaay ci àdduna buur yi dañ ko réyal ndax proposition de loi boobu ñun askan wi ñoo ko signé ak kilifa yi ñi ci di jullit ak ñi ci dul jullit ñépp ko signé woon ñu dem jébbal leen ko ñu rejeté ko sax fële ñan la noonu ñu ne waaw mbootaay gi ko ci rejeté moom la ñuy tuddee assemblée nationale bureau ba assemblée ku leen doole ji toll noonu ba askan wi bëgg ñu lànk ko kilifaay askan wi bëgg ñu lànk ko ñun ñii ñoo leen dooleel walla seen doole jeex na ci weer wii pour nag bañ a tooñ kenn moo waral ñu delluwaat def benn mémorandum jébbal ko coalition yi pour assemblée nag nekkal fi askan wi mémorandum bi li ko tax a jóg dëgg mooy loolu bëggatuñu assemblée boo xam ne dañ koy jiital ci suñ tur suñ bëggee mbir muy suñuy jikko ñu taxaw lànk ngir lan ñee bëgg a ñaay suñuy jikko ñoom seeni intérêt la ñu sàmm ngok loolaa waral bañ leen ko jébbalee muñal nañ leen ab diir ba ci semaine bii ci la bureau bi door a woote benn conférence de presse wane ne kat collectif bi daje jëloon na mémorandum bi jébbal ko juróom-ñett yi am na ci ñoom ñu tontu nañ leen déglu bu baax am na parti bu ñuy tuddee bunt bi d'accord na ngeen xam ko yéen ñi bëgg a voté am na it parti boo xam ne moom la ñuy tuddee wàllu ñoom d'accord nañ ci ñaari point yi point yi ca des nag dañ ne nañ ko bàyyi comme ñoom dañoo nekk mbooloo ñu xelaataat ca parti bu nekk xelaatal ci bopp waaye ñaari point yi nga xam ne ñoo ëppoon doole muy lan criminalisation de l'homosexualité ak l'arrêt de l'agenda LGBT ñaar yooyu moom d'accord nañ ci muy wàllu d'accord nañ ne moom bu ñu demee assemblée lii mbooloo mi sàkk woon danañ ko def ci wàllu ngóor jigéen agenda bi it danañ ko arrêté waaw mu ngoog am na ñu ñuy tuddee Yewwi Askan Wi
ñoom d'accord nañu ci ñaar yi nga xam ne moom la Wallu d'accord ba tegaat ca yeneen ñett teg ca itam ne yi ci des yëpp pare nañ pour toog ceeg mbootaay gi ñu déglu leen ñu expliquer leen def ay clarification lay soxla bu leeree incha allah dañ cey ànd kon mbootaay yooyu ñoom ànd nañu ci ñoom ñett ñëpp ci ne ku ci àgg assemblée góor jigéen daf fiy jóg seen agenda dañ koy arrêté. am na itam bu ñuy tuddee naataange askan wi moom d'accord na ci point yëpp waaw d'accord na ci point yëpp kon ñeenti coalition yi ñooy yi nga xam ne ñoom signé nañ pétition bi ci ne ku ci àgg assemblée ngóor jigéen moom day jeex. mu des nag yeneen ñeenti coalition am na bu ñuy tuddee Benno Bokk Yaakaar moom tontuwut bind nañ ko jox nañ ko muzakira bi waaye la ñu daloon ci assemblée moo ñu dellu dalaat ci ñoom réponse jotuñ ko ci ñoom. am na ñeneen ñu ca tegee ñu wax aar ñoom itam aar askan wi ñoom itam nanguwuñu signé mémorandum bi nanguwuñu ci signé benn lépp lañ ñu joxaat dellu nag boole koo jox ñu ñoom lañ nar ci askan wi waaye ñun laajuñ leen woon loolu lañ leen laajoon mooy signé mémorandum bi lépp wala lañ ca nangu kon bu fekkente ne signé wuñ ca dara dañ leen di jàppee comme Benno Bokk Yaakaar mu ngoog am na itam beneen ñuy tuddee yéen baal ma Benno Bokk Yaakaar les serviteurs taxul ma miin ko ñoom itam lànk nañ ne duñ ko signé kon ñett yooyu ñoom signé wuñ ko serviteur Benno Bokk Yaakaar ak ñi ñuy tuddee aar am na nag beneen bu ñuy tuddee bokk gis-gis ñoom dañ ne dañ cee dajeegut dañ leen muñal kon daal ngeen xamee ko noonu serviteur Benno Bokk Yaakaar aar signé wuñu ne buñ àggee assemblée liñ bëggoon ñun askan dañ ko def ñii nag di bokk gis-gis ñoom dañ ne dañ leen bàyyi ndax dañoo nekkoon ci tukki buñ ñëwee dañ wax la ñuy wax ñee daal ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne ku ci àgg assemblée moom góor jigéen dana fi jeex yii nag ñuy sàkku mbokk yi kóllëre la gu dox suñu diggante ak suñu borom du jóg pour xeex benn parti wala benn coalition suñu àq la na loolu leer suñu àq la yu ñu am ñu hold up ko ci ñun ca jamonoy tubaab ba ne ñu lii nangu nañ ko ci yéen àq la ju leen yàlla jox waaye ba ma fi ñëwee man tubaab nangu naa ko ci yéen tubaab kay dem na léegi nag noonoy tubaab moo fi des résumé nañ léegi jaar-jaar bi noonoy tubaab yii nga xam ne ñoom la seen ay di jeex lànkoon nañu ñoom bi maanaam la fi tubaab bi saxaloon lañ bëgg a wéel bi yemuñ foofu pour dénoncer leen defaat nañ mémorandum jébbal ko ñëpp ñeent ñii ñoo ànd ak askan wi wane seen bopp ne ku ci àgg assemblée da nga criminaliser l'LGBT waaye itam non seulement da nga ko criminaliser waaye da nga arrêté agenda bi ñeent ñooñu mooy ban ak ban yi ma limoon léegi mooy Wallu Yewwi Buntu bi naataangi askan wi ñeent yee nag ñoom si ñëwuñ mooy Benno Bokk Yaakaar maanaam nangoogu ñoo jël sunu àq ñun
juñ moom te ñoo leen dénkoon Benno Bokk Yaakaar aar ak serviteur bokk gis-gis ñoom dañ ne dañuy toog waxtaan loolu ñun waxatuñ ca pare nañ ca ndax lañ doon muñoon nañ ko waxtaan wi yaatu xajoon na fa bu ko defee nag askan wi dafa jot ñu xam ne lii ñuy joxe dañ leen koy laaj ëllëg yawmal qiyaama loolu rek mooy solo si képp koo xam ne fi yàlla jaarlu buñ ko fa bëggee jaarloo mu lànkal ñu nañ ko lànkal wareef la ci ñun ñu lànkal ko alquran loolu la wax dafa ne fa a'rid amman tawalla an zikrina wa lam yurid illa alxayata addunia dafa ne sama alquran ji ku ko dëddu ko suñ borom moo ñu digal loolu kon nag ku dëddu yi nga xam ne yàlla ñu sant ñu dëddu ko ñu dëddu la ëllëg nag ñii nga xam ne ñoo lànk na du ñu signé képp ko leen wotal ñu jëmmalaat ngóor jigéen dëgëralaat ko ci réew mi sa part de responsabilité moom engagé na dina leer wax jarul xiini jarul jaar fële génn fële waxal la ngay wax mu leer ku leen wotel bañ am majorité parlementaire ñu ñëwaat gën a dooleel ngóor jigéen ci réew mi jàppal ne bokk nga ci ñiy dooleel ngóor jigéen yi nga xam ne yàlla noonu nañ ko xeex sa diggante ak sa borom moom leer na ndax ku dooleel mbir di ca waaw ku dooleel mbir di ca maanaam ku dooleel mbir bokk nga ca wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum sa appartenance koo ko jox bokk ak moom lii nag du xeex kenn loolu na leer lii ay revendication la yoo xam ne dañ ko am ay àq la yu ñu amoon ñu nangu ko ci suñu loxo ci lu dul dëgg ndax aw askan waroo leen a jiite ci kaw na nga bëggee da nga leen war a jiite ci kaw ñoom nañ bëggee rawati nag su fekkee ne ñoom nañ bëggee dafa dëppoog na yàlla bëggee kon ñu avertir la avant ne la ñun kat lii lañ bëgg ñun askan wi nga lànkal ñu waaye lànkal nañ la gàntal nañ la yàlla nañu yàlla def dëgg-dëgg jullit allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam qul ma inda allahi khayrun min allahi